a Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi nga xam ne incha allah ci kanam tuuti dana dugg si ci salle bi ndax dañoo war a wéttali ci journée bi waaye yeneen kilifa yu mel ni moom dañ fi teew loolu yëpp it incha allah daañu leen ko leeral benn par benn kon su ko defee ni ñu bëgg a tërale suñu bëccëgu tey incha allah moo di su ma wàccee sama kàddu danaa ko jox ay ndongay daara ñu sàkku ci ñoom kenn par kenn ñu ñëw jàngal ñu alxuraanul karim bégal seen bopp bégal seeni sëriñ daara waaye bégal nun waa saal bi su ko defee daara yooyu incha allah daanu ci ànd ak daaray oustaz sëriñ Mor Sarr mi ngi ci saal bi daanu ci dellu si daaray oustaz Salih Bousso moom it macha allah mi ngi ci saal beeki ndongam daanu ci dellu si ak daaray Hajja Binte Thiaw ñoom itam incha allah danañ tànn ca ñoom ñuy jàngal alquranul karim kon mbokk yi xarit yi ni ñu bëgg a tërale suñu bëccëgu tey moo di nii moo di ndongo yi bu ñu jàngalee alquran ba yeggal lu ci xaj ci temps bi fii ak 10 heures ñu woo incha allah président bi jiite association bi te moo di Serigne Bamba Mbeng mu dalal ay ganam di gan ñu tedd yi ngeen doon di gani alquranul karim waaye di gani sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu yeggee ci dalal googu ñu woo secrétaire général Serigne Khadim Diop mu gën ñoo xamale ak suñu bëccëgu tey lan moo waral ñu woote ko lan lañ ci sàkku lan lañ ci séentu bu ñu ko amee ba pare te yàlla nañ ko am fan la jëm foofee mu jëmit mooy lan kooku Serigne Khadim Diop secrétaire général u association bi danañ ci dikkal leeral ko waaye sunu yeggale ci loolu nga xam ni mi ngi ñuy yóbbu incha allah 10h20 digganteem ak 11h di 40 minutes daanu ci déglu suñu kilifa a Cheikh Ibrahim Khalil Lo mu indil ñu tem ci waqf leeral giñ ci war a leeral ci nan lañ war a tërale waqf ak it lan moo di njariñam ak lu mën a jariñ askan wi kon Cheikh Ibrahim Khalil Lo dina ci dikkal ci thème bii nga xam ne moom la ñu tànn ren te moo di waqf clarification conceptuelle et importance su yeggalee jamonoy 11h incha allah daañu leen fas yéene projetel benn film donte sax minute yu néew lay doon ngir ngeen xam projet bii nga xam ne moom la ñu bëgg a samp tax ñu wootante tey ana lan lañ ci mën a xamee ci ab gis akub dégg suñ ci yeggalee nag ubbi kàddu yi jox ko lenn ci ay kilifa yoo xam ni ñoo fi teew ku ci mel ni Serigne Omar Lo bu autorité du waqf ku ci mel ni Racine Ba di directeur général bu autorité du waqf nga xam ni ñoo ñii ma junj léegi barab ba ñuy liggéeyee ay partenaire lañu ak sunu projet bi waaye partenaire la ak association ànd liggéeyal daara dana bokk ci ñoom ñi yëkkati kàddu incha allah Oustaz Ibrahima Cissé bu Kaolack waaye tam dana bokk ci ñi yëkkati kàddu Oustaz Alioune Sall bi ñu xam ñoom ñépp it jëmal ñu ci njariñu lii nga xam ni moom la ñu war a taxawal waaye soññante ak nun jullit ñi ci ana nan lañ ko war a taxawoo ba projet bi taxaw jariñ fa mu jëm waaye jariñ sax fu ëpp fañ ko doon bëgg a yemale bu ñu yeggalee ci loolu nag mbokk yi daf ñu yóbbu ci midi incha allah kon diggante midi ba midi 35 mbokk yi su boobaa nag ñu jëm ci ñaareelu pàcc bi takat mën na maa wax foofu sax ni ñaareel la buñ mu jéel waaye nag est-ce que sax du bi ci ëppati solo te mooy ban mooy collecte de fonds mooy jullit ñi nga xam ni yëg nañ ni projet bi mën naa jariñ daaray Sénégal yi ba jariñ feneen
projet bi ku ci tàbbal sa dërëm mën na laa jariñ àdduna jariñ la àllaaxira ndax tëdd muy dox lay doon insha allah tëdd sa biir bàmmeel li nga defoon ci yoonu yàlla yiwu di la fa fekk mbokk yi loolu mooy tëdd muy dox bu boobaa nag ñu daal di ubbi yiw woowu fas yéene ci tàllal suñuy yoxo sunu mbokki jullit yi ñu jàkkaar lool ak yi ñuy seetaan à travers direct yi nga xam ni sunu presse bi ñuy gunge fas nañ ñu ko gunge waale su boobaa nag ñu amal ko an ay minutes yu yaatu minutes yoo xam ni mbokk yi léeg-léeg nga dégg feneen ñu daan yaa diw dey génn na àdduna kon bala ñoo tàmbali suñu yitte bii ñuy def nañ def 1 minute de silence loolu dégg nañ ko ba tàyyi ci télé yi ñun nag su boobaa insha allahu mbokk yi ñun ñi ay jullit ñun ñi sopp alquran sopp daara gëm projet bi su boobaa dinañ def 35 minutes de joxe insha allah waa joxe ba ñu yëg ni jullit ñi mën nañoo yor seen yitte jullit yi mën nañoo taxawal seen ay projet kon suñu yeggalee ci loolu nag ñu delloo kàddu gi ñi nga xam ne ñoom ñoo amal bis bi di association bi ñu tànn ñennat ci ñoom ku ci mel ni Baye Touba Diop nga xam ne superviseur la ci association bi ak El Hadji Sumbulu Silla di vice président bi ñu amal seen kàdduy cant ak ngërëm ci jëf ju rëy ji nga xam ni jëf ngeen ko tam tàmbali ci wuy si gi ki nga xam ne nag incha allah moom mooy tëj kàddu gi moo di docteur Mouhammad Ahmad Lo su yeggalee nag ñu dem ci 13h pile incha allah te loolu lañ fas yéene ñu yëkkati jataay bi ñaan tasewaat fi déwén incha allah kon noonu rek lañ ko bëgg a jàppoo kon su ko defee dañuy ànd kon ak waa daara bi def li nga xam ni moom lañ leen digoon te moo di ànd ak xale yi ñu jàngal ñu alquranul karim junju naa ko léegi daaray Muaz ibnu Jabal sunu mbokk sunu xarit Oustaz Serigne Mor Sarr nekk ca bopp ba moom la ñuy sàkku ci moom mu yabalal ñu ndongalu njëkk Oustaz yabalal ñu ndongalu njëkk insha allah mu jàngal ñu alquranul karim su ko defee nag ñu àndandoo ko noonu rek cof fii ci Muaz cof ci daaray Cheikh Salih bu ko defee ñu di ko awante noonu ba 10 heures jot insha allah kon su ko defee ndongali foofee ngay dem xool ma ndongali xool ma jëlal micro bee sa ginnaaw waaw góore waay jàngal ñu alquranul karim ñu tàmbalee ko ubbee sunu jataay mbokk yi nag ñu teewlu di leen sant leen gërëm it ci li ngeen bàyyi xel organisateurs yi ci kenn ku ne fu ñu la joxoñ rek nga xam ni bii place la la yàlla cërale tey ci nganam gii ñun ñëpp nañ gëm ni gani sunu borom lañu gani sayiduna muhammad lañu gani alquran lañu gani daara lañu kon suñu honneur mooy fekke bis bi kon fu ñu la joxoñ rek macha allah foofu la la yàlla terale tey ñu ànd dimbale ci organisateurs yi lépp rek ñu jublu ci defar insha allah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون xasbu macha allah jërëjëf kooku mooy sunu ndoom soosu di Hamzatu Ba jógee daara Muaz ibnu Jabal bu suñu mbokk Serigne Mor Sarr ba tey ñu wéyal teeroo leen alquranul karim woo suñu jeneen doom moom nag mu war a jóge ko daara Abdullah ibnu Mas'ud bu suñu mbokk Cheikh Salih Bousso Ismaïla Senghor kaay nga barkeelu yow itam bégal sa bopp bégal sa wayjur yi toog ci alquranul karim mbokk yi xarit yi jamono bii nag ci la suñuy kilifa yegg si jataay bi di a Cheikh Ibrahim Khalil Lo ñu annoncé woon ko léegi war a ànd ak ñun waxtaan wi ci leeralal nu lan mooy sunu jëf ju rëy ji nga xam ne moom la ñu yëkkati tey ak lépp lu mu ñu yéene ci xam-xam bu mu ñu waajalal tey
kon kilifa yi yegsi na daan ci dellu si léegi incha allah ci ni mu gën a yaatoo su ko defee ñu déglu kon Ismaïla Senghor bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله jërëjëf kooku mu nekkoon Ismaïla Senghor jóge daara Abdullah ibn Mas'ud moom itam bokk ci daarul istiqaama yi ma wax ko léegi Oustaz Serigne Mor Sarr ak daara Muaz ibn Jabal waaye suñu mbokkit Oustaz Haydara Dia moom itam macha allah mi ngi ci jataay bi ak daara Zayd ibn Thabit ñu xam ko moom itam ci taxawaay bu rafet kon su ko defee ñu dégluwaat rek bànneexuwaat ci leen ndongo su ko defee nag ñu daal di dugg ci incha allah ubbi kaddu yi kon dañuy sàkku ci Baye Mor Sarr Baye Modou Sarr moom itam mu ñëw barkeelu bégal boppam bégal ay sëriñ daaraam waaye bégal nu nun ñi nga xam ni ñoo teewe jataay bi di wax mbokk yépp ni incha allah ñi ngi fas yéene ànd ak Walfadjri en direct cérémonie bi yépp di santaale di gërëmaale waaye di encourager beneen presse bi nga xam ni ñoom ñoo ñu gunge daan ci dellu si Baye Modou Sarr bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا في
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين حسبك صدق الله العظيم macha allah jërëjëf Baye Modou Sarr moom itam gis ngeen ko barkeelu na jóge ñu daara Muaz ibnu Jabal bu suñu mbokk Serigne Mor Sarr macha allah yal na yàlla barkeel kon mbokk yi xarit yi dañuy daal di nag yamandi foofu ci njàng mi daan ci dellu si ndax moo nu war a gunge journée bi yëpp incha allah journée déglu waxtaan wu am njëriñ ak it bég ci alquranul karim noonu lañ ko fas yéene jàppoo ba 13h incha allah su ko defee dañuy sàkku ci président association ànd liggéeyal daara muy suñu kilifa El Hadji Bamba Mbeng mu yegg si dalal ay ganam waaye mbokk yi di leen wax ni kilifa yi teew si nañu incha allah bu président daanele kàddoom daanu leen gën a xamale ak ñoom président bismillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci sa tur ci yéen ñi fi teew ñépp di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi toog
leen jiital ci nuyoo bi. gannaaw loolu mbokk yi ñi ngi leen di dalal ci turu association ànd liggéeyal daara. association ànd liggéeyal daara moo leen di dalal. li nga xam ne moom laa leen bëgg a leeral nag jullit yi mbokki jullit yi mooy li nga xam ne moo tax ñu sos association bi. xam ngeen ne ñun ñi nga xam ne dañoo sos association bi yépp ay niti daara lañ. gannaaw loolu ñu jël suñu doom yi yóbbu leen ca daara ja ñuy jàng. mbokk yi loolu bu amee ñu gis ne daara yi coono bi ne ci biir kon nun war nañ koo xam. ñu xam ne sëriñ daara yi am nañ coono bu méttee méttee métti te coono bi yépp ñoog dongo yi ñoo koy bokk te nun ñoo jur dongo yi. mbokk yi coono bi nekk ci daara yi mooy xam ngeen ne boo jëlee sa doom yóbbu ko ci daara muy fay 5,000 nga daal di dem toog mu wóor ne la doom ja nekk sa kër la ngay fare ci moom ëpp na 10,000 waaye yow bu boobaa rek da ngay defe ne yaa ngi fay. nga xam ne maanaam 5,000 yooyu mën nañ ne rek mën nañ koo dugal ci dundam. su ko defee nag njàng ma muy njàng mën nañ ne fayoo ca dara. maanaam sëriñ daara yépp dañuy jàngale ngir yàlla rek ndax mbokk yi bu lii ma leen wax bu ngeen ko calculer da ngeen ko xam. bi loolu amee nag xam ngeen ne daara yi comme nun suñ doom yi fa lañ nekk lenn rek lañ man mooy jéem a xool coono boobu nuñ koy bokke ak jàngalekat yi. ñu ne léegi kon nañ sos benn association boo xam ne ànd liggéeyal daara lay doon. bi ñu ko sosee def nañ ci ay jéego yu ndaw biñ ci defee ay jéego ñu wutal ko këyit ba mu leer nañ. bi loolu amee ñu xam ne alxuraan nun jullit yépp ñoo ko bokk te tey jataay bii jataayu alxuraan kese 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 la. amul dara lu ci rax. bi loolu amee nag ñu ne nañu organiser lu mel nii yaatal ko waxtaan ci ak mbooloo mi. liñ ciy waxtaan ak yéen rek mooy yàlla dogal na fii képp ku fi def sa dërëm na nga xam ne boo denc la waaye dara du ca sikk. bi loolu amee nag ñu leen di xamal ne bis bii tey bisu alxuraan la. bëgg nañ bala ñu fee jógee mbokk yi ñu dajale fi lu am solo loo xam ne suñ boroom dina kontaan ci ñun ndax alxuraan ku ne xam na fa mu jóge. kon loolu mbokk yi am na ci lu baree bari loo xam ne dama koy bàyyi ak ñeneen ñi war a wax. waaye fi may daaneele rek mooy dafa am ñu ma bokkal liggéey bi muy ay xale yoo xam ne yaakaar naa ne war naa leen a mën a sant fii ci kanamu mbooloo mi yépp ñu xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne lii ngeen fi gis lépp ñoo ko toppatoo. man nag dañ maa jiital maag Touba Diop waaye daanaka liñ war a def xale yi dañuy def liñ war a def ba pare ñëw def nun liñ war a def muy ay xale yoo xam ne dinaa joxe seeni tur. ki ci jiitu mooy Sumbul Silla Siñoor. nun ñi yàgg ci Unacois xam nañ lu indi Siñoor ji ndax xàjjat le la woon
ñu toppal ci oustaz Xaadim Diop muy jàmbaar ju rëy di jàngale alxuraan. Xaadim Silla ñëw, Cheikh Xaadim Dieng, Malick Faysal Gueye ak Abdoulaye Diaw, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy suñuy rakk ak suñuy jarbaat yoo xam ne ñoo jiite affaire yi, ñooy doxal lépp. ñuy sant it docteur Aïssa Diaw, jàmbaar la joo xam ne suñ leen waxoon li mu contribuer ci préparation bi du ngeen ko gëm. kon suñu mbokki jigéen yi, suñu soxna yi, na ngeen góorgóorlu te topp ci soxna Aïssa, docteur Aïssa Diaw bu baax a baax a baax a baax, te xam ne fi mu leen jëme foofu rek la. kon yaakaar naa ne mën na maa yem foofu, di gërëm ñépp, di sant ñépp, di ñaan tabaraka wa taala mi nga xam ne nun ñépp moo ñu bindu moom ñu, képp ku fi teg tànkam rek booy génn bul génnaaleeg benn bàkkaar. loolu ñu ngi koy ñaan subhanahu wa taala. kon mbokk yi jërëjeen jëf, ñu yem foofu, incha allahu li ci des ñu bàyyi ko ak ñi nga xam ne dañoo war a wax yeneen yi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf président bu association ànd liggéeyal daara di Serigne Bamba Mbeng. dégg ngeen ko kàddu yu tedd yi ñu teeroo, mooy kon dalal na suñu xel ci incha allah niñ fi nar a yendoo, bépp jëf bu ñu fi jëf doon na tàbbi raw ba ëllëg yàlla teewal ñu ko ci sunu kanam, yàlla nañ ànd ak jëf jooje dugg aljanna. jërëjëf président, kàddu yi rafet na. kon su ko defee dañuy jàllale kàddu gi ci secrétaire général Serigne Khadim Diop, moom it mu ñëwal nu ci lu waral dëgg-dëgg ndajem tey, gannaaw ba ñu xamee association bi lu ko wund ak fu mu jëm, ak itam sunu projet bi nga xam ni ñi ngi koy mébét fas yéene ko sumb, lan lañ ci war a xamee yóbbaale ko. kooku Serigne Khadim Diop lañ ci woo. waaye balay boobu mbokk yi ñu wax leen ni sunuy kilifa teew nañ ci niñ ko waxee woon léegi. Cheikh Ibrahim Khalil Lo war ñoo ñëwal ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn léegi, teew na, yàlla nañu ko yàlla sàmmal. waaye ak docteur Cheikh Mouhamad Ahmad Lo moom it yàlla nañu ko yàlla sàmmal, yegsi na ci jataay bi mi ngi nii toog. ki ñu war a modéreel suñu conférence su tey war cee gunge kilifaam Cheikh Ibrahim Khalil Lo moo di docteur Alioune Guèye, moom itam teew na. waaye Cheikh Amar Lo bu xaaw di autorité du waqf, macha allah yegsi na, bokk na ci ñi war a yëkkati kàddu, wax nañ ko léegi. waaye suñu xarit, suñu soppee, ku am taxawaay itam ci tool bi mu fas yéenee bay ci diine ji, muy Oustaz Alioune Sall, moom itam yegsi na, macha allah mi ngi nii toog. Baye Touba Diop nga xam ni wax naa ko léegi, superviseur la ci association bi, yegsi na, mi ngi nii toog. waaye Serigne Sumbul Silla ni ko président waxee léegi, muy ñu am taxawaay di vice président dopp ci Serigne Bamba Mbeng, moom it mi ngi ci jataay bi toog, ak yeneen i kilifa daan ci dellu si incha allah. kon ñu jox kàddu gi Serigne Khadim Diop mu leeral ñi li ma junj léegi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. jamiyati taawuni li xidmati alqur'ani alkarim, muy association ànd liggéeyal daara, moo leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñëw ak yéen tey ngir leeral leen dara ci jaar-jaari association bi ak fa association bi jëm ak lu tax ñu woo leen fi tey. ñu xam ne association bi ci ab xalaat la tàmbalee, comme ni projet yépp di tàmbalee. bi mu jógee ci xalaat bi, lenn ci wayjuru xale yi yanu xalaat boobu di ci dox ba mu egsi fii tey. wayjuru xale yooyu mooy tudd nag mooy xale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci daara Abdullah ibnu Mas'ud bu Ngaabu.
ginnaaw ba nga xamee ne def nañu ay effort yu baree bari fii ci Dakar laata daara ji di dem ci Ngaabu way juru xale yooyu nekk ay nit ñu responsable yor ay responsabilités yu mag a mag fii ci réew mi waaye ay nit tamit yoo xam ne yu indépendant lañu yoo xam ne lépp lu ñu dugg rek dañ cee am conviction moo tax ñu dugg ci di ay mag waaye comme ni ñu ko waxee woon di ay kilifa yoo xam ne dañoo libre ci seeni xalaat lu waral ñu sabab association bi nag mooy ànd liggéeyal daara particulièrement daara Abdullah ibn Mas'ud bu Ngaabu ndax xam ngeen ne wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee ni ñu ko waxee woon jëmmi association bi ab structure bu taxaw la bu fas yéenee continuer di wéy ba ci suñuy sëtaat mën koo yor di wéy ànd ak liggéey bi di dem waaye ci biir association bi nag dafa am ay projet yoo xam ne bii ñu dëgmal mooy bi ci jiitu danañ ko tudd ca kanam lii suñu yitte dëgg-dëgg nag mooy fexe ba nga xam ne daaray alquran yi danañu dem a dem ba dootuñu fayeti wala boog bu ñu dee fayit lu néew a néew la ñuy fay kon association bi dafa taxaw ngir dar daara yi jàppale leen dimbale leen waaye ngir dimbale itam état du Sénégal ci njàng mi ndax xam ngeen ne lii lépp état la war waaye xëy na privé yi itam dañoo war a jàppalante ak état bi ngir liggéey yu mel nii mën a continuer danañ tudd lenn ci sax réew yi nga xam ne dañoo sori lool ci wàllu waqf lu ci mel ni Turc misaal muy joxe woon nañ ko foofu boo fa demee da nga fay fekk ay waqfu yu bare bari yoo xam ne dañuy dem ba waqfu yi sax léeg-léeg ñu ëpp ministères yi ay budget fu mel ni Turquie am na waqfu bu ñuy wax waqfu Samarqand boo xam ne lañ taxawal ci ay immeuble la cay génnee dem ba ñu tabax ci ay wala ab hôpital bu mag a mag boo xam ne wax nañu ne hôpital boobu at mu nekk lu mat 5000 personnes danañu jógee ci réewi Europe yi ñëw di fa fajoo gratuitement wala boog di joxe njëggu néew kon dafay mel ni association ànd liggéeyal daara fi mu bëgg a jëm ak nit ñi mooy ci gratuité dama dem ba fay dootu amati foofu waqf it foofu la bëgg a yóbbu nit ñi dem nañu ba am ay maison de presse sax yoo xam ne dañuy tàggat ay journalistes ak sax nag université islamique bu mag a mag boo xam ne li ko jur mooy waqfu Samarqand boobu kon waqfu bii dafay jël modèle ci waqfu yooyu rek nga xam ne ñoom seeni waqfu dafay mel ni taxawal nañu ko ay ati at yoo xam ne mi ngi fay dund waqfu mu ngi fay dund ci réew yooyu ndax boo xoolee ci suñu réew mi jëmmi waqfu ci boppam xëy na bi ñu ko encadré ba utal ko sax li ñuy wax haute autorité de waqfu ak léegi yàggagul waaye bu dee réew yooyu am na ci yoo xam ne ay siècle la yoo xam ne organiser nañ ko ba mu dem ba jur résultat yu mel nii ñuy wax nii kon association ànd liggéeyal daara bi mu taxawee ci xalaat bi ba ay nit yoonu xalaat bi fas ko yéenee jëmmal ci lu tuuti la ñu tàmbalee woon muy groupe WhatsApp dugal ci ay nit ñoo xam ne ay waajuru xale yu nekk ca Ngaabu lañu waaye ay nit ñoo xam ne rek dañoo bëgg alxuraan te yàlla tax ñii di dugal seeni 1000 francs ñii di dugal seeni 2000 ñii di dugal 1 million ñuy dem ba mujj ñu ne nag kon nañ ko jéem a organiser nag ba nga xam ne danañu conforme ak loi réew mi ci loolu ci la ñu taxawee ne nañu am bureau boobu nag ni mu composé woo mooy Serigne Bamba Mbeng mooy président bi Sumbulu Silla mooy vice président bi Khadim Diop mii di wax ak yéen mooy secrétaire général bi Cheikh Faysal Gueye mooy secrétaire général adjoint Cheikh Khadim Diang mooy trésorier bi Khadim Silla nekk trésorier adjoint Baye Touba Diop Abdoulaye Touré Abdoulaye Diaw ñoo ñëpp nekk ay membres fondateurs ci bureau bi soxna Aïssa Diaw moo jiite commission féminine bi ànd ko ak soxna Amilo ak Aïcha Ndong ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau bi ba nga xamee ne taxawal nañ bureau bi ba àggal ci la ñu jóg nag ne nañ dem ci ay formalité pour mën a am association bi mën a am këyit ñu dajee kër Serigne Bamba Mbeng ci Parcelles Assainies unité 16 villa numéro 83 ci Dakar
waxtaan fa defar fa PV bi di ko topp ba ci le 5 janvier ci 2022 bi ñu am nag suñu récépissé. effort yi ngeen di gis yépp nag ay réunion yu bare bari lañ ci def muy soog a taxaw, yenn yi ñu defee ko Dakar, yenn yi ñu defee ko Ngaabu, yi ci des ñu defee ko Kaolack ak Thiès. li nga xam ne nag moo ñu tax a jóg tey ci bis bi mooy xamle bi jamiya bi muy association bi, waaye xamle lan mooy waqfu ci boppam, waaye nag sensibiliser nit ñi ñu jéem a génne ci seeni poos lu mu tuuti ngir def ko ci waqfu bi. ñu xam ne lépp lu ñu fiy laaj yaakaare wuñ ko fenn lu dul ci jullit yi yu góor yi ak yu jigéen yi. bu ñu demee nag ba ca kanam ñu fas yéene taxawal immeuble boo xam ne la cay génnee moo war a dellusiwaat ci daara yi. li ñu may doole mooy dafa am lu ñu téye tuuti ci suñu loxo lu toll ci 206 millions yoo xam ne ñun dajale nañ ko ci suñu biir soog a woo nit ñi ne leen na ngeen ñëw ngeen jàpp ci liggéey bi. immeuble bi nga xam ne présenté nañ leen ko mu nekk nii, lii li mu taaroo nii gis ngeen ko, waaye nag dañoo natt rek ci jéego bu njëkk bi muy li ñuy wax gros œuvre, muy ciment ak fer ak béton ak suuf nga xam ne peinture ñëwagul, carreau ñëwagul, électricité ñëwagul, plomberie ñëwagul, loolu la ñuy wax gros œuvre. Gros œuvre boobu nag la ñu nattale mu toll ci 700 millions ñu fas ko yéenee tàmbalee. bis boo xamee ne egg nañ ci gros œuvre bi ba pare ci la ñuy soog a jublu ci phase bi nga xam ne mooy phase termination, muy eggale finition, kon muy jéem a eggale bâtiment bi. bis bu eggee nag ñu ngi ciy séntu ci valeur locatif, maanaam li nga xam ne war na koo génne par mois lu mu néew 6 millions 300 francs CFA bëgg nañ mu génne ko. li nga xam ne moo ci génneet ñu leeralaat mooy daara ji nga xam ne moo ci jiitu li ñuy wax bay ci sa weewu tànk tey daanu dajut fépp, waaye nag liggéey boo mën di gis dafa am fu muy tàmbalee am fu mu jëm. li ciy génnee ki nga xam ne moo ci am priorité jamono ji ñu toll nii mooy daara Abdullah ibn Mas'ud bu Ngaabu, waaye nag suñu yéene mooy fas nañu yéene jépp daara joo xam ne xaj na ci mu lawalaw ba egsi ci yow, ndax lii jéego bu njëkk la rek, waaye yeneen i jéego dana ci topp incha allah. ginnaaw ba ñu eggee foofu nag ba nga xam ne taxawal nañ association bi ba fas yéenee nag woote ndaje mu mel nii, ci la ñu dem nag jege ki nga xam ne mooy suñu tutelle, muy ki sëñ Njuga Mbeng doon tudd léegi, muy xaaw haute autorité de waqf. haute autorité di waqfu benn organe la boo xam ne démembrement état la boo xam ne état daf koo teg en 2015 ngir mu mën a organiser lépp loo xam ne waqfu la, mën koo contrôler, man koo surveiller. ba ñu demee ñu dalal ñu, yaatal ñu, jox ñu ay information yu doy yu bare bari yoo xam ne sax xamuñu ko woon, waaye gunge ñu financièrement, gunge ñu it moralement. ñu ngi leen di sant bu baax. Serigne Amar Lo teew na, Racine Ba directeur général bi itam woo na ma léegi, am na yaakaar ci ne dina ñëw ci kanam. kon ci gàttal lii mooy tënku li ñu bëggoon a wax, waaye nag ñu xam ne collectif bii nga xam ne woo nañ leen ci du rek dafa yem tey, ndax lii projet de vie la, projet dund la boo xam ne bis bu ñu jógee fii tey it du tere collectif bi dafay continuer jaar ci plateforme yi nga xam ne daan na ci jaar yépp, muy lu ci mel ni Wave ak Orange Money ak compte banque bi, ak sax ay engagement yoo xam ne nit ki daf koy engagé wu weer wu dee mu ñëw joxe ko fa mu ko war a joxe wala mu yónnee ko. lu jiitu loolu sax nag amoon na ay engagement yoo xam ne ay nit engagé wu nañ ko ci ay compte WhatsApp, di ci dugal seeni 1000 francs, di ci dugal seeni 100 francs, ba yàlla dogal na loola yàlla def na ci barke boo xam ne am na ca loo xam ne ñu ngi ko doon téq di ko dimbalee sax nag daara ja. te loolu du lenn lu dul ñi nga xam ne dañoo am yéene lool te yàlla mayu leen kàttan gëm leen war a may, waaye loola ñuy génne lu mu néew bu ñu ko xeeb, ndax xam ngeen ne joxe moom innamal a'malu binniyaati dafay aju rek ci yéene nit ki. te itam li may wax toujours mooy sénégalais yi bu ñu organiser wu woon am lu mat 1 million de personnes, kenn ku nekk 1000 francs rek 1 milliard la. kon bu ñu organiser woo weer wu dee war nañoo mën a am ci xaalis loo xam ne yàlla rek moo koy xam. kon ñu ngi dellu siwaat di leen soññaat di soññaat suñu bopp ñu gën a takku beesalaat suñu yéene te xam ne lii liggéey bi ñuy def liggéeyu luñ ko Masamba,
liggéey luñ ko ma demba waaye dañ koy liggéey ngir yàlla yaakaaruñu ci lenn lu dul pay ak yàlla yàlla nañu ko yàlla defal hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. jërëjëf secrétaire général Serigne Khadim Diop jërëjëf ci leeral gi nga xam ni mbokki jullit ñi nañu teel a xam ni incha allah suñu dërëm tey ba suñu nangami milliards yuñ fas yéene dugal ci projet bi fii sabilillah nañ xam ni mi ngi jëm ci waqf bi nga xam ne ñépp a ko bokk waaye mbokk yi seetlu nañ man ak yéen ci ay kàddoom ni kat projet bi bu taxawee te yàlla na taxaw dana woyofal mbaamu sax dindi fi fay soog a jàng alxuraanul karim allahu akbar yàlla na ko yàlla yombal projet bi lu ci jógee lii seen yitte ñu dégg ko ci secrétaire général mooy ñu tàmbalee ci daara yi ngaabu jéem fexe xale bu fa jàng dootoo fay allahu akbar ba daara yépp yi ci Sénégal mat ñu jéem nag fexe doomi jullit ju ne ci Sénégal ni keneen amee àqu jàng leneen ñu koy taxawuta du fa fay suñ doomi jullit jàng alxuraanul karim ji fi gën te duñ ci fay benn dërëm kon projet bi ñépp a ko bokk Sénégal gépp a ko bokk yàlla na yegg ak jàmm beneen seetlu bi mooy gis nañ ni mu ni bu projet bi taxawee incha allah te yàlla na taxaw liñ ci yaakaar par weer toll na ci 6 millions nangam ma ni waay ndaw lu waaye bu yomb immeuble R+7 nga luye ko ba weer wi jee te li ngay laaj matul 10 millions waay ndaw lu waaye bu yomb kon daara dafa bëgg a yombal lu waaye incha allah waaye yombal njàngum alxuraan yal na yàlla wéyal ñaar yëpp te sottal ko kon su ko defee mbokk yi